baaxoo daal la yéen wàccaayu màggal bi am solo la daal démb bi leen déggee te sëriñ bi gis nañ amoon na gan bu màgg lool muy soxna ba Gajaga moom Baye Fall sëriñ bi bu sa jeen dégg nañu ko sëriñ Ibrahima Mbacke bu Cheikh Mouhamadou Fadel ak sëriñ Abdou Karim Mbacke bu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke kon tey nag ñu ngi ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daaru Salaam ci Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke gane jamono boo xam ni bu bëri taarix la bu rafet lool ci yoonu murit jàkkaarloo ak sant bu tedd bi yaakaar naa li ñu ko présenté ci yoon wi muy Serigne Fallou Mbacke bu Serigne Moudou Fati Xari Mbacke bu Cheikh Massamba Mbacke ku dégg loolu da nga xam ni yàlla na bu ñu dee waxtaani Cheikh Mouhamadou Fadel ñu ñëw bi ngir diggante ni mu dëggoon nit waajuram ba maamam ja doonoon kenn koo xam ni kenn la ci Seexul Xadiim boo xam ni ku ci liggéey la liggéey bu kawe mu delloo ci ay waxam muy wax ni li mu am tag bi muy tagg fi ba Muhammad moom moo ko may loolu te xam nañu ne xalifa ba doon maas li mu xam Mbàkke moom moo ko amee woon loolu muy wér ñu ngi ci Daaru Salaam fàttaliwaat ko ak télévision Baol Médias ñëw ci émission wàccaayu màggal yi bu fekkoo ak Serigne Arona Cissé ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk nga xam ni ñu déglu xam nga loolu Sénégal la wala ñu fu ngeen mën a nekk ci biir réew ñu ñaanal leen jàmm sàkku yi bu baax ngeen ñaanal ñu jàmm ñu bokk ñaan jàmm seen ndawal ba foofu rawatina réew bi di Sénégal ndaw Sadaga nuyu suñu kilifa diine yi suñu kilifay aada yi jiital ci kër yi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ñaan yàlla suñu borom dugal ko fi dugal fanam may ko mu wér ba li mu yéene liggéey lépp yàlla kàttan ko mu léegi kon dañuy jox rek Serigne Fallou Mbacke Serigne Moudou Fati Xari Serigne Massamba Mbacke ñu nuyu mbokk yi ñu seetaan ak léegi mbokk yi ñu Serigne bi rajo télévision Baol Médias ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه الراشدين وخليفه الشيخ أحمد الخليل نفع الله وبركاته آمين. bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu ci turu lislaam ñu ngi gën a sàll mooy asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu di leen siyaare ci weeru màgg muy sell muy rajab jiital te nuyoo ba nag ki nga xam ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar xalifatu taifatul muridiyya yàlla na ko yàlla yàggal wéral di ko siyaare bu baax ak njabootu Xaadimu Rasuul ci ginnaawam gépp rawatina Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne mooy xalifu Cheikh Mouhamadou Fadel te mate ko sëkk taxawaayu magam ya fi nekkoon muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadel yàlla na ko yàlla doon leer ak Cheikh Ahmadou Amin li nga xam ne barki démb rek dafa jóge moo itam ñu leen di nuyu ci turu ñooñu ak turu yoonu murid yëpp rawatina kër gii mu nekk muy kër Cheikh Massamba Mbacke ñu leen nuyu ci turu xalifa bi ak njabootu si Massamba yëpp di leen nuyu ci turu sëriñ Cheikh Mbacke moom si Mourou Fatick ñu xalifa kër gi ak njabootu si Mourou Fatick yëpp ci bokk yi taal bi di leen nuyu di leen siyaare fii kii ni nga ko waxee léegi si war a sekk ci Daaru Salaam mu pàkk boo xam ne Cheikh Mouhamadou Fadel nafan la barakat yi yàlla ko def la gane àdduna ñu toog fi di waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Fadel waxtaan wi nag di guddi bi nga xam ne ci la feeñe gane ci àdduna te ba'da bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim subhaana llazi asraa bi abdihi laylan min al-masjidi l-haraam ila al-masjidi l-aqsaa allazii baaraknaa hawlahu linuriyahu min aayaatinaa innahu huwa as-samii'ul basiir ni ko alquran defalee ñu guddi boo xam ne ci la ñu woo yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ànd ak Jibriil jóge ci masjid l-haraam dem masjid l-aqsaa jóge fa dem ci asamaan yi jiite yonent bi yëpp julli ba àgg ci boroomam ba sësi rëkk ci moom ne xala ak kon guddi la boo xam ne guddi bu sell la
guddi bu màgg la yonent bi jóge ci wa indi julli juróom salawaatu xams muy suñu chrétien mu indi ko ci guddi gi la ko amoon tey guddi boobu ci la jàmbaari islam ji Cheikh Ahmadul Khadim nafallahu barakaat yi bi nga xam ne moo sësoon ci yonent bi lépp di ko liggéeyal mu gënal ko léppam ñor ko lu jóge ci moom lu ne ñor ko muy alxuraan ak l'islam bi ak hadiis yi ak leneen lu sa jóge ci moom rek moo ko gënal lu ne di ca liggéey ba ak ci fii am ci ku tedd kii muy Cheikh Ahmadou Fadal mu feeñ ci jamono di koo xam ne kii moom ci boppam ne woon na feneen fu mu feeñoon fii ci man danaa fa maqare kon kooka ku tax Cheikh Khadim wax loola ko ne xam ne ci ku daw rëy la ku màgg la ku gore la ku jub la ku bëgg Sëñ Tuubaa la ku bëgg Alxuraan ku liggéeyoo Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa nangu ko liggéey ku jaayante war la jaayante ngay suñ gi ko jël da ko jaayante mu fay taal bi mu booy waa taal bi nga defaat ko addi kooku mooy Cheikh Ahmadou Fadal kon ci moom la ñuy fas yéene feeñal suñu yéene jataay bu jataay bu xam-xam du jataay bu dara jataay bu bëgg nit la ak ku bëgg koo xam ne que suñu waay bi def ko tudde muy Cheikh Ahmadou Fadal xarit yàlla na ko yàlla fayal ndax bu ñu ko tudde woon wenn tur bu ñu tudde woon bu njëkk waaye nag moom tànn na Cheikh Ahmadou Fadal kon noonu koy sant ci loolu di gërëm ñaan yàlla doon leen leer ca barsa waa kër Cheikh Ahmadou Fadal yi nga xam ne ñoo fi nekk itam taxaw bis bi muy sëñ Abo ak Cheikh Abdoul Fatah ak Cheikh Amadou Bassir ak Cheikh Abdoul Fatah ak Cheikh Amadou Moutara ak ñu mel ne sëñ Mamour ak Cheikh Amadou Bari yi nga xam ne ñooy commission bi ak liggéey bi yëpp ak kuréel Cheikh Amadou Fall bi nga xam ne weer wi teroo ñu ngi daje fii ci kër gi lu waxtaan bi ba ci bi lañ ko doon def ci kër sëñ Mourou Bati Xëy def nañ ko ba noppi noo ngi waajal màggal bi muy bis boo xam ne suñu bisu boppam noo ngi ci woo ci yëpp parce que yéen ñu dundal ko ci yàlla nangul na ko te yàlla boo teewe te lépp di baax te yàlla dem naataange ci réew mi fekk ay xew ci àggal si suñu kilifa yi ci kanam te xam ne yoonu aktaan bi rek moo ci am solo képp ku ko ëpplee raw na ndax suñu bàyyi baax daf daan wax ne di suñu tuwaay ci ay gor lan woon ay jullit lan woon waaye suñ gor googee ak suñ jullit ga dañ koo fay ak suñ lislaam ba dañ koo jaay ñu fayoon ko ak taalibe kon ak taalibe képp ku ko am nga capital ku ko xam benn capital rek la na mu ak taalibe ku ko ñàkk ko ne perte kon taalibe yi nañ ci sax te góorgóorlu ci lislaam bi nga xam ne mooy suñu réew tey ak loolu mu ci kam suñu góor ñu jàllale ak incha allah barakallah ñu gërëm bu baax suñu sëriñ Fallu Mbàkke yaakaar naa mooy bi daanaka màgg la na émission bi ñu duggale ci weeru màgg bi nga xam ne yi bari feeñ na ci la ñuy julli juróom tey ci la yàlla waajal nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke wàcce ko ci kaw jamono mu dégg wax bi de sëriñ bi wax fu mu nekkoon wala fu mu wàccoon bi ci moom dina taasu ji ci barkeem kon bu yàlla waajal moom Cheikh Mouhamadou Fadal ay bés bu ko yàlla indi woon ci kaw jamono yi moom lay woote naan sant leen ma ci sama borom jig nañu kàddu yi ci jëy jig sëriñ bi xam naa loolu du ci doy doon te ni mën naa wax ni feral laay na waaye ñu gën a xamaat bu baax a baax kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal ak yaakaar naa fii ñu toll tey xel yu bari donte lu ñu fàtte waaye bisam jubsee xel yu bari xalaat yu bari dañuy jëy jëm ci moom fàttaliku ko nag di waral mag ñi di ci fàttaliku waat waaye ndaw ñi di jël bind ci fi mu nekkoon doon lëggéeyal boroomam jikko yu rafet yi nga xam ni moom la amoon amaa kon loolu war na booy ci nopp yi ngir tey fi jamono toll yi nga xam ni réer nañ ñu bari ñu mën ci góorgóorlu waa waaye ci Cheikh Mouhamadou Fadal bu ñu bëggoon a xam daal dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke ñu ci mën a dégg. jërëjëf sëñ bi Cheikh Mouhamadou Fadal bu ñu ko bëggee xam mooy doomu Xaadimu Rasuul ak Soxna Awa Bousso di taalibu Sëñ Tuubaa moom def loolu bokk sëñ taalibe la bokk defal ko mooy taalibu Sëñ Tuubaa bu juddoo bu maanu ba bu waree ba bu wàccee boppam suufeel ko nekk ci taxta daa mu nga xam ne ku seen ku ne def na ne boppam dem la sëñ jox boppam Sëñ Tuubaa jaay ko njuweelam ko Sëñ Tuubaa fayee ko mu doon taalibe boo xam ne bii benn rek la mas naa toog ba benn bis mu mujjee naan koy way Sëñ Tuubaa mu ne leen déedéet ñu ne koy way Sëñ Tuubaa mu ne déedéet ba benn bis ñu bul tabaski wala mu ne leen maa ngi ñëwaay maay Sëñ Tuubaa
ki njëkk a toog ne may Sëriñ Tuubaa te lu mu wax ñëpp gëm ko te lay firnde ca loola jooju jamono bi muy toog fekk ne réew mi rafle bi fi nekk ak ñàkk dund ak ñàkk yére ak ñàkk essence ak ñàkk demuwaay bi muy toog réew mi ma defal ko ndax booba loo soxla boo ngay am boo ko jënd ceeb da ngay am bon wala tugg nga dem ci fi wax gore wala tënge wala ngaay ñaxe wala nga ci bëri bi mën boo ceeb wala dis soo amee xaalis doo am loolu koy essence soo ko soxlaa bu nga defal bon doo ko mu dikk toog ne rafle dem man ñii may fallu maay xewal xewal loolu ñëpp teg nañ ci kooku mooy Serigne Fallou mu ne su la wax ci moom lu sori sax ndax dañoo xeer rek waaye moom koo xam ne moo dem ba nekk Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa sas la nga defar jumaay Tuubaa ji Sëñ Mourou Moussa àggale ko mu di Sëñ Mourou Moussa tàmbali ko mu àggale ko ba def juróomi soro yii teg lamp Fall ca kaw kooku mooy Cheikh Mourou Fall natt Tuubaa gi ndox mi wal ñu def goudron yi yëpp àgg ci kanam kooku mooy Cheikh Mourou Fall jàmbaari Sëñ Tuubaa gi nga xam ne li mu def lépp neexut a wax xanaa rek dañ ciy feeñal suñu diine ak suñu passé waaye dootu nañ ci xam kuy Cheikh Mourou Fall xam nañ ci defoon sànni ko ci incha allah. rek la ñu dellu wéyal suñu dëkk bu baax ci moom ci loolu nga xam ne bind na ko ci sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké waaye mel ni nit ku amoon diggante la bu yaatu ak ñi nga xam ni ñoo day waajuram féete ko ci waajur ci doon moom Cheikh Ibrahima borom Daaru ak tey sama bi Sëriñ Massamba Mbacké gis nañu ni woykat bi day wax naan suñu Fallu daana wax ne suñu bàyyi Cerno jàngal nañu ba ni ar yar ñu ba ni nëw loolu it di wane ni amoon na diggante bu baax ak ñi nga xam ne ay waajuram la woon ak it ñu fekkoon Cheikh Amadou Moustapha def naa tudd nga ko léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la tàmbalee jumaa ji waaye bi mu ñëwee it dàkk bëgg ak sëriñ bi daana wax ne sama xasida yi sama njaboot bi sama jumaa ji xam nañu jiwu daara yu bari amoon na ko waaye bu daan daara yi daan bay bu daa joxe ji bi dafay wax ne bu dee li may ji nar doon mooy jumaa ji lu mel ni xorom ci suuf loolu it bëgg nañu nga duggali ci ñu fàllu ba waaw Cheikh Mourou Fall li gën a tuuti wax nga def Sëñ Mourou Moussa ak Sëñ Fallou Sëñ Tuubaa da leen a boole woon ak jataay mais Sëñ Mourou Moussa dañ ko dëkkoo tuddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mourou Fall mu tuddee ko borom mu ne Sëñ Mourou Moussa dénk naa la Fallu bi yow ay mag Sëñ Mourou Moussa dénk naa la Fallu bi mooy sëriñ nga xam ne dañoo jaxasoo kenn ku ne def sa bopp ne sa morom seen diggante moom yàlla rek ko xam ak Sëñ Tuubaa bu leen mu bëgg ci saayu waaye lottu nañ ci xam ko ndax boole woon nañ seen bopp boole seen njaboot boole seen alal boole seen dëkk wax Cheikh Mourou Moussa fu masaa nekk Sëñ Fallu dana ko fekk Sëñ Fallu yi fu masaa nekk Sëñ Fallu Sëñ Mourou Moussa dana ko fekk noonu la demoon rek borom Daaru Muxti bi nga xam ne moo leen ak ci moom la leen sëriñ bi dénkoon bi muy dem ci géej gi kenn ku ne mu teg sa loxo ci sa bopp ne dénk naa leen seen bàyyi Cerno ñooñu moom kooka waajur la ci ñoom ci Masamba yëpp waajur la ci moom boo xam ne ñoo jamononte ndax dénk boobu gën a siiw ñu buñ naan woo Sëñ Mourou Moussa Cheikh Mourou Fall suñ boroxe bu si Masamba li leen man du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma nijaayi kenn suñ borom mi ma bind dama jaayanteeg moom ndig boo xam ne jëfe naa ko ni ñu ko soxlaa mu fay ma fay boo xam ne moom dong nga ko xam moom mi ma ko defal ak man mi ko def ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la ko jaar njëg googa nag bi nga xamee ne defal na ma ko Sëñ Tuubaa bi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi ko yàlla defalee njëggoo Cheikh Mouhamadoul Fadal nag mu ne leen yéen ñeent ñi da ngeen di jox seen bopp jaayante ndax yoon bi jublu ci topp seen bopp jaayante ci tax bopp jaayante mooy wax ak nit ñi te def ñu te nangoo ñaq képp ku ko def rek ci yoon nga bu ku fi bàyyi koo it yaakaar ma ku mën a doon danaa la nangu doon ci bàmmeel ci kaw nag dafa doon ab taaru ga rek
waaye du ma teew ngir suñuy ndey ngir suñu wala suñuy baay wala xeet wala askan doon taalibe rek ma teew loolu ko ma moo tax Sëriñ Tuubaa benn boobu rek la Cheikh taal bi képp ku la ko gën a nangu yi te gën la koo topp gàññe rek ñu def ko def taalibe rek mooy am solo taalibe nag buñ ko waxee mooy sax ci lislaam rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwul lépp mooy lislaam suñ lépp ci dara wàññiwul ci dara waaye buñ di Sëriñ Tuubaa ca xol nag ak yéene koo jëfal li ngay jëf lépp loo rek mooy kenn kon yàlla si ñu nangu taalibe yi te góorgóorluwaat ci bu baax a baax nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom képp ku ànd ak moom li mu bëgg mooy lislaam rek lislaam nag ku ci sax ku ne ànd ak Sëriñ Tuubaa ak foo ci mën a sax kooku mooy Sëriñ Fallou ak bokkat yi loolu lañ doon bëggante benn kër bu nekk ak ku mën a doon foo mën a di ci yoon jaxasoo ak Sëriñ Fallou ndax amul mel ñëpp a ko bëgg islam bu ko wax ne ko jiw bi da laa ëpp mu jiw mu ne ko damaa xamul rek man kenn bëgg waaw kooku mooy sëriñ fa ku yaatu la woon ku tàllal xolam bis bii nga xam ne mooy màggal Tuubaa bi ni mu ko waxee woon bi mu koy wootee ne woon waa penku dañoo am seen bis ñun ñii war a am bis boo xam ne bu mënul ñëpp waa penku yi war a seet si moom rek ndax yoon yàlla dafa tibbal sallallahu alayhi wa sallam cëru ko mooy bisam boobee Sëriñ Tuubaa yàlla da ko cëru mooy bisam bii nag damaa bëgg mu doon bis bu mag bu mel na ba ci penku wala mu jege ko man nag damaa wut damaa xel mot xel googee nag moo dikk ba ci màggalam gii màggal bu mag gii dikk ba ci màggalu Kazu Rajab kon yàlla na ko yàlla fayal moo njaboot Xaadimu Rasuul bu jëmbat sax fépp ak jullit yëpp. Arouna Cissé nit am na ay ponk yoo xam ni dana ko jeyal te laaj jëme ko ci sëriñ bi sëriñ Arouna. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana di la ñaanal jàmm di leen wax ne ni ñu ko doon defee rek ni ko laaj góor a waxee ni ñu ko doon defee ci mboolem njabootu kër Cheikh Mamadou Fadal gi loolu ñu ñëwee tey fii ci Daaru Salaam ci kër Serigne Fadil Mbacke ibnu Serigne Modou ibnu Serigne Modou Fadal Mbacke ibnu Serigne Massamba Mbacke dégg ngeen kàddu yi nga xam ne ni Serigne bi yëkkati na ko yaakaar naa nag bu fekkee Cheikh Mouhamadou Fadal dafa ganee àddina Daaru Salaam am Cheikh Mouhamadou Fadal di ko màggal fii ci Daaru Salaam kon loolu it war nañ cee indi ab jàngat wala waaye balaa ñu ñëw rek ñu ngi ànd ak ci biir jataay bi njabootu kër sëriñ bi ku ko leen kii sëriñ Modou Mbacke bii ngeen di gis doomu sëriñ bi la ak sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Moussa Mbacke waaye ak sëriñ Souleymane ak mboolem ñoo xam ne ñu ngi fii ci jataay bi ñu ngi ànd ak ñun ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi sëriñ bi wax nga ko léegi ci Cheikh Mamadou Fadal wane nga ne doonul ku ñuy bañ ku ko bañ danga koo xamul ndax waxoon na ko sëñ Mun Jaay Binta ne ko man Mun Jaay Binta xanaa xamoo ne kenn bañu ma xanaa ku ma xamul rek te dinaa la wax leen bëgg Fall looy bëgg sa bopp rek nag foo demante rek ñu bëgg la comme loolu comme la ñu demee ko fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal waaye jamono ko tolluwaayam nit ñi ñi ngi ñuy royloo ñoo xam ne ñoo roy bis yi bari na ñu leen di màggal te dañuy dem bay wax sax naan diine ji bisi diine ji daa bari te bisi jamono ji bariwul ci ñoom ay bis yu kenn xamul ñu ngi fi ñu leen di màggal ay nit ñu kenn xamul ñu ngi fi ñu leen di màggal mu mel ni Cheikh Mouhamadou Fadal ak li mu liggéeyal jamono li mu liggéeyal lislaam li mu liggéeyal yoonu murit li mu liggéeyal gaañu baax ñi yooyu yëpp ñu war koo indi tey sëñ bi jàngatal na ko xam naa ne daal mbokk yi tey yaakaar naa di ngeen dégg waxtaan boo xam ne fii tey yaakaar naa du ngeen ko dégg fenn foo xam ne di jaar nañu ndax sëñ bi daal xam naa ni moo ko gisee macha allah li muy wax ci Cheikh Mamadou Fadal lu wër la loo xam ne xel man
mën na koo dégg kon loolu it ñu ngi leen di sant di la sant bu baax sëriñ bi ci jàppandal gi ñu jàppandal jataay bi ndax démb lañ la woo nga accepté ñu ko kon loolu it ñu ngi la ciy sant bu baax a baax di ñaan suñu borom gën a guddal soo fan gën a wéral say cër ba yéene ji nga am ci yoon wi am ko ci Serigne Fallou am ko ci sa wéyu bu baax wax Serigne Modou Fati Xari loolu lépp suñu borom may la kàttan koo ko defee kon xam naa daal nga jàngatal ñu Cheikh Amadou Fadal naka lañ ko war a royee ndax comme kat ñun am nañu ay repère am ñoo xam ne ay exemple lañu donte ay nit lañ woon yoo xam ne kenn xamuleen woon waaye ci zaahir rek ñu waxtaan ci zaahir si rek naka daal lañu war a royee Cheikh Amadou Fadal ndax dañoo war a topp ci Cheikh Amadou Fadal di waxtaan nam defoon ak fas wa wala nam defoon ak waaja na wala nam defoon ak naka daal lañu war a royee Cheikh Amadou Fadal ndax bis bu mel nii daal su ñëwee balaa moo jàll daal nit ñi war nañoo mën a am loo xam ne danañ ko gën a xamaat ci jikkoy Cheikh Amadou Fadal te doon ci jikkoy zaahir loo xam ne lu xel mën a nangu la ndax foofu li ma fi ñëwee rek mooy ci exemple bi may joxe foofu mooy ñu jéggal na ci kàddu bu gudd gi waaye pour ñu dégg ma bu baax Serigne Touba mos nañu wax ne radiyallahu anhu ci ay jamonoom léeg-léeg diw da daan dikk ne ko Mbàkke waxal ci sama soxna ndax moom kat sonal na ma wala léeg-léeg soxna si ñëw ne ko Mbàkke waxal ci diw moom kat sonal na ma loola nag dem ba wax ci bari ci sëriñ bi woolu leen ñu ñëw mu rëdd ñetti rëdd daal ne kuy jigéen na ma faree nii waaye kuy góor na ma faree nii daal di bàyyi leen rëdd bi mu daal di joxoñ góor gi ne leen yéen ñii ku ci mën a muñ ñii na ma féete nii sëriñ bi wax ko diir kenn demul ci rëdd woowee mu ne waaw waaye nit moom lu mu mënta muñ rek da koy muñal waaw kon loolu maanaam misaal la moo xam ne ci zaahir rek sëñ bi maanaam dañuy gars yi ñuy woowee philo mais sëñ Tuubaa mooy philosophe bu mag bi waaw mooy philosophe bu mag bi xam nga ñu ngi wax français enseignement supérieur mais enseignement primaire laa ko jàppee alxuraan mooy enseignement supérieur loolu nga jàngatal lu dund Cheikh Amadou Fadal naka la ko nit ñi war a royee loolu daal lañ bëgg nga ñëwoon ci sëriñ bi. jërëjëf sëñ Arouna jërëjëf ci li nga ma laaj ci Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ne mooy taalibe Sëriñ Tuubaa bu mag ba ku ko rey ku ne ci ak bëggam lislaam ak liggéeyam lislaam ak alquran ak doon taalibe bu waajuram ba ak Cheikh Ahmadou Khadim ci nga koy rey ak bëgg gi mu ko bëgg ak nangu gi mu ko nangu ak yéene gi mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak jaayante gi mu jaayante ndax ni mu ko waxee léegi sëñ góor wax na ko léegi soo tubaab bi masaan tàmbali bu demee tubaab boobu bu mu tàmbalee liggéey bi day wax ne lu ma fay liggéey su fekkee ne lu ma ci am du ma ko def ci liggéey sëñ tubaab bi yàlla mel na xorom su fekkee lu ma ci am def ko ci liggéey sëñ tubaab bi nag yàlla bu dara jeex nga xam ne nawet ba da daan barkee lool wom lool mu def ay daara def ci ay jëriñ ñu nekk ci àll ba di liggéey mu def ay daara def ci ay jëriñ ñu nekk ci mooy tubaab yi ci liggéey cheikh yi ne Touba kenn ku ne mu laaj la ne la na nga joxe nangami nit muy daara jumaa ji nga xam ne foofu lañu sax di fa liggéey ci jamono ji yëpp amul noor ak nawet te booba jumaa ji rek ko nekk te booba jamono ju métti la ju dal waaye sëñ Fallou amul woon soxla ci jamono ju métti la xamoon ne liggéey si Touba bi yàlla teg ci loxoom dana ak bi sotti te loola li ko mooy moom ngëm gum gëm boroomam ak bëggum bàyyam Cheikh bëggum bëgg bàyyam Cheikh Khadim ak parce que yi ne liggéey jaayante ak moom jaayante ak mu mel nag ba Sëriñ Tuubaa dikkee teg tànkam ci suuf ne damay laaj ba xam asamaan si moo kii moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wala déet ñu ne ko moom de mu ne suuf si ndax ci la Rasulullah tegoon tànkam sama jëriñ bi waaw mu ne kon ni bëgg naa ko moom itam bi mu dikkee fii Xaadimu Rasuul tëdd muy baraag bi ndax borom baraag bi rek la daan wax ñu ko mosaan wax mu ne borom baraag bi rek borom baraag bi nag suñ ko dafa jaayante moom jaayante boo xam ne dafa jaay juróom ci def ko ak taal bi bindal ko kaamil yu bari ndax Sëñ Tuubaa bëggam alxuraan yi jiitoo bindal ko kaamil yu bari liggéeyal ko liggéey bu sotti ci ci daara yi ak jumaa ji tey ak bërëb bii mu nekk ndax bërëb bii ak jumaa ji liggéey bi amoon nay jamono mu dëgër lool
am na benn bis yëf yi xaw a dëgër mu woo ñi nga xam ne ñoom la bokk Seex Xadim ab yor-yor ñu taal ataaya mu ne leen seen bàyyi de laa leen di booleel tey jii ndax liggéey jumaa ji dem naa ba am na yëg naa ne toll naa ci bërëb te moo leen jabooti yéen ñi ba bëgg ngeen xam ne ma toll ñu tàmbalee taal ataaya ci la ku nekk ca poste ba wootee booba téléphone baa ngi fi bëriwul ndax ay ñetti téléphone am ci dëkk bi mu nekkoon Serigne Fanta Madi moo la fi yónnee email bi te booba téeméeri junni mu jafe-jafe Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel nett li ma nee na Serigne Fallou da daan def bu réew mi tolloo fii ci nawet mu woo leen ne leen dama leen di dimbali jàppale leen ku ne mu defal la dara loo dimbali ko ba nawet bi jeex bi leen mu wax ni bi nga xamee ne ñi moom xëccu leen bi dikk nañ Senghor ak Lamine Gueye ak Mamadou Dia sëñ Fall daf leen di dama leen a bëgg a wan chair ni mu demee ak bâti gis nga yi ñuy wax élection yi bëgg wax boobu yi ñuy wax ku njëkk a dikk fii tudduma jumaa ji rek yooyu moom rek nee na ñu teg ay fan Mamadou Dia dikk daal di fi jënd nee na bu ñu jëndoo ba bëccëg sëñ Fall woo ma dikk mu génnee fanweeri junni ne ma sawaay ji dama koy dindi joxal ma ko mu jox ko fanweeri junni mu def ko ci poos bi tëj ne ko merci bien sëñ Fall bu fàtte ñu naan ba ngoor mu dem mu ne ko tudd jumaa ji mu ne dégg ñu tekkee fan Senghor dikk daal di nuyoo wax ba mu yàgg mu ne nañ ma baal damaa ñëw def ci changement fii ci Touba su fekkee li ma bëgg boo ko amee danaa defar jumaa bi yàlla naa ko am su fekkee boo ko amee du ma defar jumaa bi yàlla bu ma ko nee na ba mu yeddoo ba ngoon Cheikh Mouhamadou Fadel woo ko mu dikk mu jox ko téeméeri junni ne ko sa waa ji dama ko bëgg a dindi yëkkati téeméeri junni jox mu téye ko ba ca ngoon ba mu dikkee di tàggoo ba dem ca jumaa ji siyaare ba dikk ne sëñ bi sëñ Moodu daf maa fekk fi ma toogoon mu jox ma téeméeri junni bi ma ci waxee téeméeri junni man dama rus ma xam ne su ma ko delloo woon moom dama rus yow mu ngi ko wéti dama rus moo tax ma téye ba léegi maa ko moom mu ne ko waaw mu ne ko sama participation mu ngi nii ci jumaa bi nee na muy 1949 1947 48 49 ñu jëlaat téeméeri junni tàmbee la wax ci jumaa ji moom la ma ko Cheikh Mouhamadou Fadel ak Cheikh Mouhamadou Moussa waaw nee na it am na bis sëñ Tuubaa sëñ Mouhamadou Fadel am ay ñetti gani naar war leen a yeewi te ku ne na yeewu da koy sàkkal aw sas genn gan gi at mu ne million la koy yewee genn gan gi at mu ne ñu ngi ko yewee téeméeri junni genn gan gi at mu ne juróom-benn muy 1,8 million te jamono ji dëgër na mu ne si njaay nan dem ci kër gale rek parce que fa kër nga nekk rek si dara noonu ku ñu fekk rek dafa mun bëgg dafa koy si mu nee na dajeeg ma jaay sama gerte muy 600 000 gerte gépp nee na ma dikk laaj ñu ne ma nga foofu ma agsi nee na ba oto bi duggee ci kër gi rek monsieur Ndiaye daal di ko sëñ xool ko mu ne ko kii de mu sama lu ko wax ñëw mais bu mu agsi mu ne ko mu ne ko damaa indiwoon soit bi mu ne ko am mu ne ko mu toog mu wax ko mu ne ko kaay sama bët xonk na tey ku ko weexal sama bët weex xonk daal di ko wax itti joojee suñ mo nee na ma dem dikk def itti joojee na mu ko waxoon teg ci ñaar fukki ne ko kii taal bi suñu Fallu bi su taal bi ma demoon de kontaan na ci mbir mi kontaante boo xam ne teg na ci ñaar fukki junni yii bu mu defee loolu ba noppi mu ne ko waaw li ma la wax rek sa bët bu xonk kooku mooy Cheikh Mouhamadou Fadel lépp lu mu mas a wax teg nañ ko ni ma la ko waxee léegi ne la man omu ku ma bokkal ndey omu astafurlah omu musuma teg bët ku ma bokkal ndey bi ñu ko ci ay cheikh laato xam nga ko kon muy si jaboot yi waaye bi ñu ko tuddee dañ ne gannaaw kii du fi yàgg nañ ko teel a yóbbu ci turam mu gis ko mu bind téere ne day dana fi yàgg te nangam nga xam ne kon ñun koo xam ne kii dafa ko war a mën benn weer wala ñaar kala fi tax a yàgg yàlla dogal nga nekk fi ba tey ñuy def ak cantam di si biir di ko waxtaane kooku moom kii man mënti weesu loolu xanaa yàlla doon mu ko feer rek doon li leeram ci bar sàq te njabootam gii mu fi bàyyi yàlla teg ñoom loxo ak ay njabootam ay doom ak sëtam yépp yu gën a góor yàlla leen yàlla ar
ndax ñoom ñëpp ay sëñ fan la ñu yaatu xol la ñu yaatu dënn yor jikkoy sëñ fan la kon bis bi mu jëm nañ ko fonk bu baax te xam ne bisu rotukaay gi wut ndab yu mag yu yaatu ñaan suñu borom bu ngeen ko bis ndabi xol nag lay doon kooku mooy sëñ fan bi ku baax ku yaatu ku gore koo xam ne ci sooy waxtaan ci moom ku dégg te amatul dégg day defee ne da ngaa gannaawal kenn ci njaboot ci amatul xam te moom Sëñ Tuubaa da nga koo gëm ba dëpp taalibu bu nekk nangoo na képp ku mën a doon ko yaakaar Sëñ Tuubaa rek nangoo na doom ju ne it nangoo na taalibu bu ne noo mën a sant ak foo mën a bokk nangoo na ndax dafa mas a am benn kilifa bu toog ci pénc am ku ko romb di ay gawar fas ya bari lool te xamu ko mu toog ba mu yàgg mu ne ah man de jaaxle naa lii day mënul jëf Sëñ Bamba te man bu doon moo ma xam ko dañ ma ko wol mu ne ko yow wuyul mu wàññi ko lu mu wàññi ko ah kii def ne kat daal jëf ji day mënul jëf Sëñ Bamba te nee na bu doon moom mu xam la mu ne ko nee ko danoo rootu teen géej dem reet danoo roote géej tefesu kaar yëgu ko mbuur loolu tax xaw macha allah jërëjëf Cheikh Amadou Fadal Mbacké ñiy fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ànd ak seen Baol Média FM ak Baol Média TV ñu ngi fii ci Daaru Salaam kër Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké ibnu Serigne Modou Fati Xari Mbacké ibnu Cheikh Massamba Mbacké moom la ñu àndal fii tey ci seen émission yi nga xam ne nii tey waajtaayu màggal Kazu Rajab la ni ñu ko defee woon ci kër njabootu Cheikh Amadou Fadal gi kon Serigne bi xam naa li nga wax ci Cheikh Amadou Fadal moom macha allah. xam naa ne rek point bi ñu bëgg nga ñëwoon ñu rek Cheikh Amadou Fadal ak tabe ndax Cheikh Amadou Fadal ku tabe la woon yàgg nañoo dégg ay nit ñëw gis ko ay soxlaam ba tàyyi mu faj ko kon yaakaar naa ne bind ay maanaam ay bind yooyu ñuy jox rek ci Cheikh Amadou Fadal ak tabe ngir ñi nga xam ne nii ñu ngi déglu ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax maanaam gën a yaatalaat gën a yéwénalaat gën a amaatu tabe ngir ñu roy ci Cheikh Amadou Fadal ndax daal war nañu mën a waxtaanee jikkoy Cheikh Amadou Fadal jikkoy tabe ci la bokk mbaax ga yaatu ga lewet ga mën a muñ ga yooyu yëpp war nañu ko daal waxtaanee Cheikh Amadou Fadal ak tabe daal mën nañu ñëwal ñu ci. ndax laaj bu am solo la te laaj la boo xam ne loolu mu ci woon a dem te suñ ci demul bu mu ko ndax koo xam ne kii foo ko masaan fekk bu mu ñëw tout tànk lan te bu ñu ko masaan fekk lu ñu ko jox da koy téye càmmoñ lu ñu ko jox da koy téye càmmoñ bi ba damay yàkkamte càmmoñ ñu sol ko ci bool ci yooyu jamono booba xaay bi lu cëpp ñaar dërëm lay doon wala ay fett bi ay nangam ay fifu te booba bu ñu ko wëññee day mën juróom-ñaar téeméer wala jëm ko nga xam ne ci nga koy dénk borom boutique bi da ngay def ne noonu lépp lu toogal defal na ko ay yoon yoo xam ne fu ñu ko fekk rek buñ ñëwee rek day dañee dimbali def def soo ko tab ga ca moom ak mbaax ak taalibu bi ak bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg doomu aadama ak wayfal bopp am na ku ñu wax bu daal fii ci kër Sëñ Modou Fati Xari bu ñaar képp doxee nañ fii ba ndindi fekk ko mu toog mu yëglu mu dikk du nu ñaar mu bokk toog moom ba nuy dem lam ñu jox xaay ca la bokk kaamil alxuraan ca la te boobu nu ñaari gone xam naa suñ fukki at manqué na lu bare bare moo tax damay wax ne li ma gën a yéem ci moom gone bu toll noonu mën a ak ci sew ba li mu bëgg lépp faj ci benn bis te du ko yàgg ba fanaan loolu bokk ci li ma gën a jaax koo xam ne kii boo daan xëy rajo yii la ñuy takk ci bii gisam kii bu salim to waxee ba àggal keneen teg ca bu pël waxee wala naar mu ne bàyyi rek lu déglu am déggul ba ba am na waykat wu ne ca Guinée dégg naa da ko doon déglu bu benn bis bi ñu ko dee faatu mu ne yàlla ci gën a bëri waykat bu jógee ci Guinée kooku mooy Cheikh Amadou Fadal wàccee bopp di dimbali néew ci doole di dimbali laago yi am na kenn ku bokkoon ci weneen yoon dégg ñu wax ne Serigne Fallou dégg naa day yóbboo mag kon damay dem Touba Cheikh ba mu ñëwee ba ak si fekk ràngee xaw a xat mu toll fa rek mu ne xanaa borom bëri dem makka lu ko waay war mu ne ko yoon dem makka lu bëgg moom bismillah am na waaj da daan wax naan kilifa su fekkee da ngaa toog ci kaw mu toog ci suuf di la gottil sab nawle nga nangu ko nee na bu ko lislaam nangoo ngor nangu boo masaan wax dara ci moom loo wax dara cee tegaat lu gën a rafet
dafa am ku ko wax ne ko diw de moom julleem gi dafa gaaw lool mu ne ko day bañ dara dugg ca rek day bañ dara dugg ca rax ko rek mu ne ko diw de moom julleem gi dafa yeex lool mu ne ko daa bëgg bu sotti ci leen rek lépp parfait am ko ne Mbàkke yow damaa dégg ne da ngay benn mu ne ko bu la ci kenn jiitu bu la ci kenn jiitu rek Mbàkke baax nga waaye da ngay benn mu ne ko bu la ci kenn jiitu kooku mooy Cheikh Amadou Fall ku xam Sëriñ Tuubaa la ku xam boromam ku xam ay jooju suñu borom di wax ci gàttal muy àgginu sob mu gàtt ci suñu borom muy bëri laa fa'bud wa kun mina shaakiriin comme la Sëriñ Tuubaa ne di jëfal yàlla boole ko di sant ci bindee fii di leen dimbali ci am kottu ak dund ak yu mel ne ñoom ak nu ñuy nekk ci dëkk boobu la Cheikh Amadou Fall ne ko seen sutu yàq am na xisa bu jaaram moom foofu mas naa xëyee Madina boobu fekk si am sutu jàq si yónnee ci këram nekkoon nañ ma war seen fan mooy bu mu duggee dëkk bi rek mu ne sama buti këseen ban bi xëy na ma dam ñëwee seen sut ne ko xanaa dangaa daje sama ndaw mu ne ko dee damaa fanaan Madina waaye man ne ma xëy na rek xam ngeen ma ko xëy te ku tedd ki yëngu fi ci guddi xetal ku tedd gi moo ko mu ne ko lu mu wax mu ne moo wéne ci mu ne ko lu mu wax mu ne nee sant na ci ñi ngi ko defal jumaa ji sant na ci ñi nga ko rëddee kër waa kër mu wëral ko ci dëkk bii mu ne ma ne ko sant na ci ñi ngay defal moom ci biir nit ñi fekk yi doon sant boobu mooy Cheikh Fall te ku Sëñ Tuubaa sant te loola xam nga ne bi leen sant na ko boobu ndax ñëpp a jot ci moom amul ndaw amul mag amul tijaan amul murid ku dikk jot Sëñ Fall te boo ñëwee loo bëgg mu def ci saayir ak ci baatin kooku mooy Cheikh Fall jërëjëf Cheikh Amadou Fadal Mbacké ci kàddu yooyu ñu ngi ko indilee gën ñoo xamal kan mooy Cheikh Amadou Fadal waaye maanaam ci joxee lu ko ci anam boo xam ne daal wax dëgg yàlla ku ko dégg di nga am ay bind yoo xam ne di nga ko gën a jëlaat ci Cheikh Amadou Fadal Mbacké dem cee gisaat sa bopp bu baax waaye fii jamono toll tey nga xam ne tey képp fu waay nekk ñenn ñi nga xam ne nii day ay ONG la ñuy def wala ay nangam di dox ci diggante ñi nga xam ne nii tey ñooy tarixa yi xam ne Cheikh Mamadou Fadal kenn ku nekk xamoon na ne daana ci bay waaram kon daal Cheikh Mamadou Fadal waxuma digganteem ak ñi mu bokkaloon yoon yi waaye digganteem daal ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon l'islam ji daal bëgg nañ nga dikkal ñu ci loo ci tënk rek ak Cheikh Mamadou Fadal noonu la daan dundee ak ñoom. Cheikh Mamadou Fadal ni mu dundee ak yoon yooyu ba nga xam ne ubbeeku bu yaatu boo xam ne amul fenn fu mu tàmbalee amul fenn fu mu yem ndax dañ daan wax naan Sëriñ Fan bu baax mu ne baax bi ngeen defee ne moom la bokkut ak moom ñu ne waaw mu ne baax amul naar amul pël amul wala da ngay baax ci ñëpp baax amul Sénégal amul Mauritanie amul Mali da ngay baax ci ñëpp man nag yàlla dimbali na ma ba doomu aadama yi rek ma ñor te am naa seen ndimbal te danaa leen dimbali jullit bu nekk lépp lu ma diis loo ma mën danaa ko ca def du ma leen tëj it du ma leen làqu ku nekk gis te bokk na ci firnde yooyu am na yoon yoo xam ne ñu ci bari daanañ koo fekk ndax am na ku ñuy wax Papsi dégg naa ci benn waxtaan bu waxtaan jamono ju mu ñëwoon di seet Sëriñ Fan bi ci jamono mu jox ko aw bonus ak yeneen ak yeneen te ku ne xam ne si Amadou Tidiane si noonu la demee ak moom Alaaji Abdou ku ne xam ne noonu la demee ak moom ndax am na jamono dégg naa am na waxtaanu gouvernement bi war ma def ko bisu àjjuma bañ laajee Alaaji Abdou mu ne leen bisu àjjuma lañ koy wax mu ne leen duñ ko mën ndax dañuy julli waxtu dañuy julli àjjuma bi ñu waxee Sëriñ Fall mu ne Abdou ñëw naa ñu ne ko waaw lu mu wax la ma wax rek de moo ci teg dara ku déggoowul ak yoon yëpp la ku jax sa tarixa yëpp booy xool sax da ngay defee ne ñëpp la fi nekk rek kanam la boo xam ne bu leer bu ubbee ñëpp ay dikk mboole yi dañuy naaru gànnaar de couleur pël ñoom ñëpp la ñuy dikk daaw jéeg am naa sama benn wëlëwe bu nekk fee ca wóoru dañuy waxtaan ci même mbir mu ne ma danaa ñëw Tuubaa de benn yoon laa fa mas a ñëw jamono yu Baye Fallou Mbacké danaa ñëw cherché ay juma nañ ma jël si moom alxamis ma fanaan si nga xam ne bokkul ci yoon yi waaye wax ne yu am solo ci Sëriñ Fall yi Sëriñ Fall mu daal mooy koo xam ne moom di gëm ak yoon kër yëpp ak yoon yëpp la liggéeyam jëm ci yaatu woon lool ndax Sëriñ Tuubaa la doon liggéey
jël ay nit yóbbu ca daara ya ñuy def seen i ñaq te ñaq wala ne leen koy delloo ci Sëriñ Tuubaa loola nag da ciy firnde ji mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi mu àggale colet te bi mu koy julli it yoon yëpp di ko teew mu benn ñoom nga xam ne kenn ku ne da ngay defe ne yow rek la Sëriñ Fallu bëgg muy ku xam boroomam di ku nangoo liggéey ku wàccee boppam wooy fal waree daw yi sax dañ daan topp ci moom bu ñu jugee ba noppi naan ko maam yàlla na fi yàgg muy jël wecceelu ak monsieur jël ko sànni ñu naan ko maam yàlla na fi yàgg mu ne am yi ak yëpp am na benn waay boo xam ne dafa doon ñi nga xam ne dañoo am yeneen ñu bëri dikk nuyu sëriñ bi ci yooyu am lu te nekk mu laal sëriñ bi yàlla dogal foofa def ak góor ci yaram yi bu ndaw mu toog ba ci déwén sa mu ne ah naa dem chef suñu ndax mu def ak góor boobu ku ma ko laal mbooloo mi ak si mu toog ba léegi ñu ne kayoon yàq mu kayoon yàq mu dundaw kayoon boobu waaye moom bi koy def moom moo ci jublu. moo ko ci moo ko ci borom bi la kaay yàq mu kayoon daaw waaw waaye pour du kiimaan bu ne def na ko tab bu ne def na ko yu màkk bindeef yu bari may ay kër bindeef yu bari yu takkal sax ay soxna bindeef yu bari jox ay kaamil alxuraan bindeef yu bari li ci sëriñ bi def mënee su ko wax mënee su ko lim waxul nag ci xam-xam dana wax ci sunu bëggu sëriñ Falilou de bu doon ñun ay taalibe yi sëriñ bi ñun raw a ngi fi suñu bàyyi ta ngi fi te wax ci say bàyyi nag benn waaye déggoon naa mu ne kat ñu la jàngal ak ci say bàyyi ak say sëriñ boo jafe la waaye nag Cheikh Moudou Fall day koo xam ne du ko bëgg suuxat bëgg koo xam ne ñun ci góob a gaar rek bëgg na suñu Fall ñun suñu wax loolu wax loolu mooy war wax ci rek waaye moom yàlla na ko yàlla fay rek ku baax la woon ku gore ku yaatu ku bëgg doomu aadama ku bëggoon na mun nañ ko tudd ndax bu ne defal nañ ko yàlla na ko yàlla doolee fay te njabootam gi yàlla teg ci loxo kooku mooy Cheikh Moudou Fall njabootam yi yëpp ñu baax lañ ñu gore ñu jub rakkam yi it ñu baax lañ ñu jub yu àndoon ak moom ci bëgg ko lool da ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Khadir ak Cheikh Sohaïb bu fam jëm ak Cheikh Saliou bi jir ba kenn ñoom ñëpp ñu bëggoon sëñ Fallu te nangoo jëf ci moom te àndoon ak moom di liggéey yu rëy yu mag yoo xam ne yii résultat bi tey ñëpp gis nañ ko mooy liggéey si toit bi àgg na dëkk bi notifié na ko goudron yi bari na ndox mi it manqué woon na ñëw na ba doy sëkk kon nitu yàlla moom jaar benam day métti waaye lu métti métti njëmbat la boo xam ne day sax te day deg te day dëgër te day sotti ci leer te ànd ak benn gàllankoor kon yàlla na yàlla tax ci barkeen kooku mooy Cheikh Moudou Fall. jërëjëf Mbacke bu mel ni li nga wax ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ak ñi nga xam ne noonu la doon doxee ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal islam ji bu mel ni daaw bi ñuy waajal comme nii ci màggal ko Soraïb gi ku ñuy wax Baye Alhaji Mbaye safooru seen wóoru sa jeg la woon demoon naa fa mu nettali ma ne Cheikh Mouhamadou Fadal maam Abdou Aziz Sy mosoon na ñëw gana si ko ne ko Mbàkke nag tey du ma gan Sëñ Fall na ko waaye gan nga waaye mu ko baax te kan du ma gan du ma maanaam Sëñ Fall na ko waaye kon du ma gan Sëñ Fall na ko waaye kon gan ngoo doon na ko damaa xam ne du ma gan gu ñuy ganali nee na mu ne ko lu tax loolu mu ne ko Mbàkke Tiwaawan da nga faa am wàll Sëñ Fall na ko waaye du wàll waaye fu ma génn wàllu fa la mu ne ko maanaam toll naa foo xam ne ci boppam maanaam adduna moo ko tëj ba yenn yu bari mënatu ko def mu ne ko alaaji baara bi sama doom jox naa ko liggéey ñu gàmmoo si Tiwaawan waaw nga xam ne loolu daaw bàyyi alaaji Mbay moom ko nettali nga xam ne dem na ba wax ma ne ma waxoon na ma sax turu ka nga xam ne nii ba alaaji baara gàmmu gi njëkk gàmmoo ci Tiwaawan maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko jox yëpp bu mag ak ñaari bëri koy ceeb ak diw kam ko boole loon waxoon na ko turam te kooku mu ko boole loon mu doon gàmmoo këram mooy bëtu ko ne jël doomam bu jigéen jox ko alaaji waaw loolu kon Cheikh Mouhamadou Fadal ngir gën a dëgëral bu baax sa wax jooju noonu la fonke woon ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon islam yi kon xam naa ngir dugal yow ci benn laaj rek ngir jox sama naataango Alaaji Gora Seck ñu ngi nuyu baax nag suñu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel foofee ci bitim réew gaa yi nekk Italie ak waa Norvège ak waa Angleterre ak waa Espagne ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak gaa yi nga xam ñoo nekk foofee ca
màggal ji li tax mu di ko def fii ci Daaru Salaam ñun dañoo nekkoon ci wetu marché Ocass ci biir marché bi laa dëkkoon foofu laa ko doon def ñu war a ko nettalee léegi bi ñu ko tàmbalee te ñu daan def màggal bu ñëw rek ñu jox Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil suñu siyaare muy nag daal ci Cheikh Mouhamadou Lamine jox ko siyaare bàyyi yi toog ba mu yàgg ma ne waaw kër Cheikh Mouhamadou Fadil ji seen fay def nag ren ñu tàmbali ko tàmbali ba yëpp bu métti la ndax bi ñu demee ba ma dem ay tudd ba mu def ay char ci laa dugg ci biir am ndongo yi doon ci baar mi di jàng am ci ku ci dóor moroma mu wàcc liggéey muy doon ko ñuy wax àlla jabaay daal bi mu dëkkoon ci dugg ci wet daal kër nga xam ni bi ma téléphoné waajuram di ko wax ne ko du wàcc du ko wàcc bàyyi dafa ne xanaa dangay ni sa ndongo dafa ñëw ma ne ko déedéet mu ne ma ñëw na ci fajar waaye dafa ñëw nga xam ne bis boobu bi ñuy dem ci mbuur si ca takkuraan la nga xam ne dañ ko booleel màggal gi mu xat lool diis lool metti lool ci lañ tàmbali woon màggal waaye ban daata tëdd kër gi yéeme na lool muy tàmbali bu metti waaye ban ca jógee ba léegi bis bu dikkatee fu ñu nekk boo ko dikkee da ngay defe ne fii njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil gi ci lan bokk ba tey waaye da ngay defe ne comme njabootu caayam moo fi dëkk ndax ñor bu mu ñor taalibe yi ñu àndal ñor suñuy xarit ñor suñuy bokk ñor suñuy dëkk loolu moo tax ñu bokk ci bis bi ñu ngi fedd li baax taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew te ak yi ne ci biir réew mi ak yi ne ci biir Touba ak ci Touba yëpp te ñu nekk ñu ànd koog ñoom te di leen wax ne bis yii boole leen ci bis Cheikh Mouhamadou Fadil bi nga xam ne bu dikkatee bu mu fekk mu ànd ak yéen màggal ko ndax ci biir bis at mi am na bis yu muy màggal bër ci démb rek am na bis bu mu doon def ca Touba Coon nga xam ne ren dañ koo barkeeloo waale ci biir weeru Rajab bi ndax weer la woo xam ne wax nañ ne jaamu yàlla ci ni mu amee doole ak dex bu nekk ci àjjana tudd Rajab te ku ci woor naan ca dex boobu bu ëllëgee tuyaaba ji ci waay jëfit ci ay naafila wala lele wala salawaat wala loo ci def wala jàngoor Alxuraan ñu fulandi ko moo tax ren yàlla baaxee na lu màggal gi mu doon def fukki fan la woon ci weeru ji mu barkeeloo ko ci boole ko gi ndax bii boobu gis nañ fan lu mën a ñëw ak lu mu xat-xat rek day yokk waaye du wàññi ko ñu ngi ci woow waa njabootu suñ Mour Fatick bi nga xam ne moo bokk sëñ bi ak njabootu Cheikh Samba bi ak taalib yi nga xam ne dañoo aju ci bitim réew bu fekkoon ne sax lu yaatu la tam sànq ñu lim leen ndax ni nga ko waxee Espagne yi am na ñu fa nekk ay jëwriñ yoo xam ne xam nañ leen France noonu Espagne noonu Amérique noonu ak Angleterre ak fu demee ne Portugal bi nga waxoon léegi moom ñoo lim waaye lim moom amul solo suñ borom bi nga xam ne moo dund te gën ñoo xam aqrab min hablil warid gannaaw moo gën a jege doomu aadama bi xolam ak bu ngay dawal xol moo ko gën a jege lu waay jëf dana ko ñoom ñëpp seen jëf xam nañ ko bu baax ràññee seen i pastéef te ñaan yàlla dolli leen xéewam ba nu mën a liggéey ci doos yi ñu itam ñoo ngi def suñu bopp taalibe rek fas yéene ànd ak taalibe yi bu waa du lax say ànd ak ñoom te xam ne bi Cheikh Mouhamadou Fadil bi lépp lu ci yéene waaye tàmbali ba jiko ci loola luy sax lay doon ndax jëf joo addi yàlla def bu addi suñu tuwaabu dee su ko neex man ngaa julli man ngaa woor te xamoo des na kon nag gën waaye addi suñu tuwaabu moom dee su ko neex ndax suñu tuwaa dafa àgg ci borom foo xam ne jëf jëme ko ci moom yooyu jëf des na ko kon nag suñu jëf ak suñu taal bi lépp lay suñ bi rek bu ñu ko defee ñu bëgg na nu ko am tey ëllëg suñ Fallu moomu Xaadimu Rasuul nag boo waajuram dañ ko ne ko Fallu dama laa bëgg wan moo xam ne koo def xéwal bu mu tàggoo yow mu ne ko xam ko mu ne ko déedéet mu ne ko dénk naa la nga booleeg yàlla aw mu ne ko ni ñu booleeg yàlla aw mu ne ko doomu aadama li mu am ci ndox ci fal lañ ko mën a misaal waaw mooy bidon yi rek boobu bidon xew mu ne ko fal bi nga yor da nga ko yëngal ne ko yëg ne ko chevee ko mujj boo liggéey boo soxlaa tànk rek fi ngay jug waaw loolu mooy booleeg yàlla boole war naa ak yàlla alalam ba tey moo tax ku yàlla am alal ku ne alal Cheikh Mouhamadou Fadil la kon yàlla na ko yàlla fayal rek te fii mu teewaat ko déw te yàlla rafetal teew bi te yokkal wërsëg ñu may ay fan yu gudd ak yaram yu wér ak poos yor addiye ba mën a liggéey ci tool Cheikh Khadim muy ak dolliku
goo xam ne gi duñ ko mën a tudd ci lamiñ waaye dañ koy fas ci suñu xol te ko ci loxo Cheikh Mouhamadou Fadal fu jaar la ko ci Xaadimu Rasuul ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu bañ a ca dagg ba faw loolu mooy yéene ji ak parce que ñaan tout tànk yëpp sëñ Fallu ñu ndaw ñëpp màgg ba di jëf-jëf yooyu sëñ Fallu te sëñ Fallu mu tege ci loxoom rek te bañ a ci boobu génn saayir moo ko def. barakallahu sëriñ bi di fàttali turam Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu sëriñ Modou Fatick Xëy Mbacké moom sëriñ Massamba waaye ci jataay bi ñu ngi jeeg sëriñ Modou Mbacké ibnu sëriñ Fadilou Mbacké ak sëriñ Cheikh Mbacké moom it ak sëriñ Moussa Mbacké ak sëriñ Souleymane ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi waaye ànd ak sama technicien bi Alaaji Modou Diop Thiam ak sëriñ Cheikh ma fekkoog sama naataango Alaaji Gora Seck dégg nga li nga xam ne ni moom la sëriñ bi wax ci Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ay tomb la yoo xam ne bari na lool ba ni mu wàccee ci li nga xam ne mooy sababu mu koy màggalee fii ci Daaru Salaam kon xam naa ni ma joxe woon kàddu gi rek noonu laa la koy delloowaatee incha allah nga mën a wéyal ak sëriñ bi ba ci kanam xam naa ci kanam tuuti rek ñu mën a waajal teg li nga xam ne moom moo di jotaay bi kon xam naa la ma lay delloo kàddu gi Alaaji Góor. Alaaji Maodo Cissé ñu dolli di am mbégte bu baax ci kàddu yu sëriñ bi ñu jël jëmale ko dundal liggéeyu Cheikh Mouhamadou Fadal xam naa tey lu mel nii la commission bi doon taamu tax ñu bari joppi lool ci nit ñuy waxtaanu Cheikh Mouhamadou Fadal comme ñu ko tuddee raam yi ñu faral di wax ci yaakaar naa loolu mu ne su ko roy fa mu nekkoon ci tabe ci jikko yu rafet yaakaar naa loolu lu ñu war di fàttali la waaye nag mu ne su ko tudd liggéey mu sell am solo boobu te bu ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne ñoo ko fi wut yaakaar naa ni mu def Xaadim Rasul Amadou Bamba yëkkati màggalam bi loolu yàlla fay na ko ci Cheikh Modou Bousso Dieng ci 1970 mu duwaate nga xam moo di màggal Kazu Rajab ba yaakaar naa tey fii mu toll nii moom moo fi indi foofu gis nañu it Alxaaji Baara Mbàkke mu nekk xalifa Xaadim liggéeyam bu rëy boo xam ne moom la def Cheikh na war lu gëpp rawatina liggéey mi rawatina dëkk yi nga xam ne moo fi dëkk Cheikh Xaadim ci tey kii fi nekk di Sëriñ Abo di xalifa foofu it bëggoon nañu sëriñ bi nga dugal na ci ñi nga xam ne ñoo ko fi wut amaa sëriñ bi Cheikh Xaadim doon leen ñaan bu di xasidaam di wax ni yàlla na ko may ñoo xam ni ëllëg danañ taxawee taxawaayam fàtte ba resan suriyatan tay batan tujadi ndax dina biir Moustapha te jàngit ginnaaw bi mu jiboo borom moom ci lu mu ko ñaan mu may ko wax na ko adajeel was naa dama adal yi sa yàq man yàq dans ak ba matiyet kon loolu taxoon mu doon ñaan ëllëgam di programme bi kon tey yàlla te yaakaar naa loolu yàlla defal na ko tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoo di sëtal kon bëgg naa nga dugg nga ci njabootam ci bàyyi seen taxawaay jërëjëf suñu borom li nga wax dëgg la ndax ayaa xaadimal muxtaar laa tansi sax boobu faman yenn sama fer mat matul muxt Sëñ Tuubaa def ne yow muy liggéeyal yow mi nga xam ne yow dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul fàtte ay saabam nee na bu ñu leen fàttee kat tagg bi dana doon tagg boo xam ne du àgg buñ toog lay doon kon Cheikh Mouhamadou Fadal ko waxtaan ci ñoom fàtte jàmbaar bi Cheikh Mouhamadou Moustapha ibn Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne dafa bëggoon Sëñ Falilu lool bëgg koo xam ne dafa ànd ak ngëm ak parce que ak liggéey ko ba am ngërëm gëm googa nag dafay boo xam ne genn lekk dama mas a toog ak moom jël sama course ne boo fekk booba nawet boo xam ne dafa toog ci baasu Kazu Rajab wax wax ju rëy nga xam ne ñu bari tiit nañu ndax daf ne nawet bii mu jëm dana baax maa ko wax te kenn du man ñun ñëpp dañu ko teewee fii déwén kenn du man keroog ki ko doon jot bi sax dafa xaw mel ne ku tiit ba tudd yàlla laa ilaha illa man de tiit na te mu toogee ma ne ko ci course bi ne ko li nga ñëwee wax mel ni yow rek bu doon borom baat bi ñu doon téeméeri nit ñoom ñoo yow rek jàpp ñu ne moom kon nag fii du mënu xam ëllëg rek fii du mënu xam dañu doon fii du mënu xam ëllëg rek loolu ma toll keroog waaw ci kër soxna kii bi kañ la boo soxna kii bi ngi toog téléphone bi sonné na mu la bëgg ko la ma soxna kii bi jël ko jot li loolu ñun ñaar rek la ma ne ko suñu yónnee sama course ne ko de li nga ñëwee wax de borom baat bi bu ñu doon téeméer même yow rek yàpp fi wax mu ne fii du mënu xam ëllëg rek waaye Cheikh Modou Moussa ibnu Cheikh Modou Fadal
bëggoon bàyyam la ku ko xam ku déggoo moom itam waaye nag fi mu nag ak xol ba ak baatin ba di ko rëy ku naqaree roy ku naqaree xam la ndax ku gëm yàlla la te gëm Sëñ Tuubaa nekk na ma yoon woo xam ne dañoo jëm New York wala ñu jóge ca bu ñëwee ba àgg avion bi mel laaf bi dafay saxar ba tubaab yi jàppandi yi bëgg a tàkk nee na soxna ki ne la ngeen mu dikk fii man léeg-léeg mu daw ko ñu ci mairie nee na ma ne ko dama ñëw rek nee na ma toog jógu fi ma toog dama xam si jollu mu tax bu kooka muy Cheikh moom Moussa Fall am na boo xam ne bii nee na damaa wàcc Amérique yor fi set te booba nee na am na ambassade bu mu ne diw sàngam mooy ambassade bi ci lañ ko ci yor fi set xam nga booba du ko raaw ma ne ko waaw mu ne ma nag man ma fàttali téléphone ci wëri ci wëri nee na bu ñu ko tegee ci machine bi rek mu ne kër ñu ne ana borom mooy ma ñëw ñu ne ubbi nee na ñu ba suñu doon xam nga muy bett ma ne ko déedéet mu ne mooy loo xam ne kenn du ci dal rek ma ne ko suñu loolu gën a wóorul amul ceeb loolu dama xam ne seen bët du ci dal nee na maa ngi jàkkaarloo fi sëriñ ci baxaram jël waaye ñoom seen bët du ci dal nee ñu seet ñetti yoon delloo gëmoon sëñ Fall bu mu lay wax lu def naan la damaa xam ne sëñ Fall moo tax bàyyam doy na ko si waaye loolu it nag mooy ko si ndax net li ma ay tukki yu bari yoo xam ne yu ci ne yu kéemaan la yoo xam ne neexut a wax sax ci rajo ndax boo ko wax ñu ko dégg te xamuñu wala ci dañu jàpp ne ay chose la waaye bu mujjee toog ak moom net na ay xase yu doy kiimaan fekk boobu maa nekk fu Morlo Caaro yi ak Mamadou Diam ñi tapp yu ci ndóor bi di ko yóbbu ci bërëbu Serigne Fall yi ñaar ñooy laanal keroog ñoo ko woo 7 heures ci suba mu ne midi moo xam ne fi mu fekk ci midi mu ne moom ni mu fekk xayal mu fekk ko waaye keroog waxtaan ak waxtaan yoo xam ne yii waxtaan yi tàkk wa rek la ndax lu mu wax ne dañoo xam ne mënatuñoo dund maa ngi moom ci ndax nit ñi dañoo sonn mënatuñu dund ma ne ko ah Mbàkke yàgg leen fi waaye rek li mu waxoon lépp gis nañ ko tey njabootam bi ñu bàyyi pour mu ne Cheikh Abdoul Khadr ak Cheikh Amadou Mourtada Cheikh Amadou Fadal ñoom ñëpp ba xam ñoom ak soxna Kiné soxna Awa ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare ci màggalu Kazu Rajab bi di ñaan seen liggéey ba barkeel gi mu barkeeloon yàlla na ko yàlla dolli suñu borom fayal nu ku baax kooku di Cheikh Modou Moustapha Fadil Cheikh Modou Lamine itam ku baax ku lislaam ku bëgg Sëriñ Tuubaa ku bëgg bàyyam ba Cheikh Modou Fadil ku gëm te liggéeyal ku ba am gërëm lay fay ni ci moom lool ndax defe naa ne liñ ci jàngal lépp saa yi ku ne xam ne nit ñu ci jëf ak yoon yi ñu ko bëggee yoon yi ñu ko bëgg ak ñu bëgg yoon yi ak fi ñu yóbbu yoon yi ñëpp teg ñu ci kon yàlla ko yàlla doon leer ba mu nekk ci ba sax bëggoon bàyyi la ku liggéeyal bàyyi la liggéey boo xam ne fës na lool am na ngërëmam lool wala moo taxoon mu àgg fi mu àgg ci ak yëngutu ak ay xéewal yu sotti ko yoo xam ne def na ma jaaxaloon lépp kon ci amoo sa suñ Saliou Mbacke bi nga xam ne moom la tuuti woon yëpp yàlla ko yàlla doon leer ak ñëwoon ci loolu li nga xam ne moo topp ci moom itam ni suñ chef bi fii mu taal te doon koo xam ne ku doylu la ku dal ku teey ku maandu te bëgg yoon bi lool yàlla ko yàlla yàggal ñu yàlla taxaw yoon bi te suñ tubaab teg ci moom loxo mu ànd ak xelam liggéey bi ak yi mu naal ci jumaa ji ak yeneen yu mel ne ñi ci Dakar lépp ak lépp sotti ba mu bind leen at yu bëree bëri te mu toog ci ginnaaw suñu aboo itam ku baax ku yaatu koo xam ne ki yaatal na lool magal yi li ñu baaxoon moom itam ku mën a yaatal tool bi fa mu ko fekk sos na ci yàkkal na ci yaatal na ci te loolu xam nañu ko baax a baax fekk na moom lu nekk yàlla na ko yàlla fayal ak rakkam ñëpp itam ñoom ñëpp noonu la nag kon daal li ma leen wax rek waxuñu ci xam-xam dana wax ci bëgg suñu xam bëgg suñu xam noonu ko ne sañ na suñu borom mi ñu jaglee ñu tuddee ni kuy moom mu jaglee ci moom cant boo xam ne mën ñu koo fay xanaa rek yàlla fayal na ko ndax dugg nañ ci lool te liñ def ci nit liñ fay bi ñu ñaan seen liggéey bu barkeelu bas bay sa kanam incha allah barke sa sëriñ Fallou Mbacke amoon nañu mbégte lool xam naa
yàlla la ñu ko wàccee ci jamono ba mën a liggéeyal sëriñ bi yaakaar naa fi ñu ne dina ñu ngi koy waajal ci réew bu Sénégal bi ci réew dëkk bu sell bi nar a dalloo mbooloo mu takku amaa nag yu si jàmbaar yu sell yu am solo yi borom liggéey yu rëy yi bu ñu koy defee ngir jariñu la am na kon nu ñu ci war a taxawee moo mën ci am njëriñ benn bay sëriñ bi bind sax boo xam ni xam naa dama ko faram-fàcceel ci yaakaar naa tangi moo xaw bi sunnati yàqu dinaa ci genn ci bi ci li moom ci marché bi xam naa foofu la jëm foofu laa doon ko dugal na ci naka la ñu war a fàttalikoo jàmbaar yi mel ni Cheikh Amadou Fall bisam yan taxawaay naka lañ koy màggale. jërëjëf suñ góor kooku moom bu ñu koy fàttalikoo nag yi bari na lool xew yi dana bari lool waaye lu ci ëpp solo mooy roy ci ay jikkoom ndax ay jikkoom kat ku ci am benn rek doo bëgg lislaam ak wàccee sa bopp ndax torox bu jafe te Cheikh Modou Fadel wàccee na boppam wàccee goo xam ne ji kenn ku ne di pël di naar di wolof kenn ku ne soo dikkee ci moom da ngay defee ne yaa moom Cheikh Modou Fadel am na benn ganu naar bu mas a dikk ci moom fekk mbooloo bu bari lool mu jox xewal yi mu xool sëñ bi moom jiw ko mu ne moom ñu ne ko bisimilah ñëwal xewal mu ne moom day xaar sëñ bi day nekk sëñ bi moom lay bokk ñun soññu ko ne ko dem mu ne baax na day nekk ko sëñ bi dugg ci biir ñu woo ko mu dikk fekk sëñ bi moom laaxu Dakar lay xewloo boo xam ne defe naa suba bu ci amee taxut mu jëf ko ba demee noonu waaw bi ñu bët mu ne moom doon di ñu ko ah bisimilah lii laay xewloo ndax boo jàppoon ne sëñ bi yeneen ñu gën a xewal yi ci rek sëñ moom dafa wàcce bopp ni muy xewloo bokku ci loolu ko wàcce woon bopp la ku suufe goo xam ne bir mosu ko nangoo taxaw ci tubaab yi muy waxee mu ne fii daal genn bi li yàlla def ak borom tabax defe naa ne ñuru kër gi bañ koo daal def dañoo mel ne koo ci xaw a nax sax nekk ko jumaa ji nag bu àggee dañoo wax ne daal kër yi jàkkaaru dañu di xaw a defar ndax gan ñu di ko nax ba ci la nangoo ñu ñëwee kër gi waaye doon woon koo xam ne wàllu saayir tax nañu bëgg ko am na benn màggal bu jege si dañoo daje ñu bari bu ma ci yent wala dara ne ko kat Mbàkke dañoo bëgg ngay sol ndax yow sëriñ ñu bëgg bu bis bi dikkatee nga sol yëre yu baax génn ci mbooloo mi di seen ñoom ku dikk xam ne yow sëriñ mu ne kon def leen loolu ñu daal dem ñii ay mënu ma sàmp jom ñoom wut ay gaar yu baax def ci ay cawal ñi def ay ñi def ba baax lool ñu bàyyi ba bés ba mu ne tëdd sol ak maydu ñëpp di wakkaandi bañ duggee ba ci biir mu ne leen dama leen bëgg woon kii rek ñu ne waaw mu ne nit li muy gërëm moom bu sëg yéen def ci gën gan def ci raw teg nit li muy gërëm moom ca xol ba lay ne bu sëg bu sëg am na benn bis itam ci jamono njëkkee mu nekkoon ci yenn daara ci daara yi woo benn taalibe mu dikk mu ne ko wutal ma ci as ngana mu xaw a jamono ji jafe lool mu dem dikk ne ko ah taxul ne mu kii mu ne ko kii lu mel ne jubar ndaw li mu wër dara sotti ba mu yàgg ndaw li dem mu ne ko demal ci diw mu dem ci diw sotti ba ak ci diw ak ci biir kër ci baxtaay xam ne lu sotti na sëñ bi oom sëñ bi dégg ko ne makk ne di ko waaye daa indi tus rek daa indi kaay moom jàngee wala mu ne ko waleen ma ko mu ne ko lii ma la lii moom lu mu ne ko ah maas nganaar wala mu ne ko da nga dem ba maag yow dana gis ci kër gi ñu ay yu kenn na xamul mu doon te kenn du xam ko ñu bàyyi ba màggalu Tuubaa jot sëñ Balla Fally Dieng sëñ Abdou Dieng Balla Fally daal di jël ay bëtt ganaar ñoom ñaari bëtt yan ko ay ndaw léeg-léeg ñoom mu dem kër sëriñ Fallou ñu dikk fekk mu xaw a ñu di boole ñu diwee sëñ bi ñu taxaw ba mu yàgg kenn waaye nan jaar ci ginnaaw jël ko chèque ba ñu jaar jël ko yéen a ko jël kay jël ba juróom-ñaar yëpp am bëgg nañ dugg ci wàllu seen ganaar yi fële mu ne kaw leen dimbali ñuy jël di teg
di génne teg ba wane fees dal ak ginaar ñu ne ko ñun de dama jàng ndax wane bi daa fees dal ak ginaar bu xamuñu ko fi mu woo waaye sama di ko ne ko dama xool wane mu di ko ne ko lu ma ne mu ne kenn ginaar bi kenn xamul mu doon mu ne ko fi ñu ne xamul mu ne ko waxoon naa la kooku mooy Cheikhoul Fall léppam da koo leeroon ne rek ci baaraam yi bu mu jaar ku ne xam na liggéey bu sët ci leen jamono bii bu am sax lépp leeroon na yàlla na ko yàlla fayal te taas ci barkeem waaye nag li ñuy wax lépp dañ ciy jublu mën koo roy rek roy gi nag mooy lislaame ga ak taalibe ga ak tab ga ak wàccee bopp ak wunoo dundee fi nga xam ne du tëju kenn du làqu kenn loola lañ bëgg jikkoo yooyu nu roy ko rek bu bis bi dikkee bu ne nañ ci yokkuwaat rek yokk ànd ak moom buñ ko defee suñ tey dana jag suñ ëllëg dana jag sëñ Tuubaa boo gisee bu defarul bis yi waxoon nga ci léegi bis yi day loo xam ne doomu aadama bu fekkoon da ngay jàng xam-xam am nga lu tudd barnaamij wala emploi du temps su fekkee amul barnaamij loo dugg boo lëggee nga fàtte ko waaye boo xasee ba am sasu ca nag waxtu bu jotee rek nga jëm ca loolu kon màggal yi ñooy suñu richesse am na koo xam ne ku gàttoon lamiñ la te wax bëriwul te bu mu mësaan wax dara da cee tontu bu gàtt muy Sëriñ Cheikh Mbacke na xam la barkat yi Sëriñ Cheikh Fallou te dinaa dañ naan màggal yi dafa bari màggal yi dafa bari ñu dig màggal yi bari màggal yi dafa bari bu yàgg mooy dënd bu yàgg mooy Sëriñ Tuubaa yi teel bés bu nu màggal te defe naa ne loolu ak wunu ci ko fi mu toll te bés bu nu màggal bu amul ci kër boo demul ci màggal ngay dem feneen rek wala nga tëdd nelaw te tëdd nelaw doo ci raw kenn kon nag xam ne Sëriñ Tuubaa du def neen jëbatam gi ñu def neen dañoo bëgg bis boo xëyee yokk yàlla yokk nag nga di ci xëy di ca gont loolu mooy bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg lislaam bëgg Alxuraan ndax waxtu boo xëyee siyaare ak di dem lañ la cay fay kenn xamul nu mu toll te inde sikre stadien tantur wax bu ñu fàttaliku gëm yàlla sang yu teddee xéwal day gën a wàcc ci réew mi rek kon nan sax ci ñoom di leen fàttaliku teroo seen i jikko teroo seen i melo boole ko bëgg leen suñuy xol ndax bëgg gi ci xol kat lu am solo la Sëñ Tuubaa ku ko bëgg booy nelaw yaa ngi moom boo nekkee ci bàmmeel yaa moom kon nag nañ ko bëgg rek te bëgg gi day dëgg ci ñun te nañ ko fas yéene jëfal te yéene bindeef ñi bàyyi nu wérum leen te soppante te yàlla tax te bëggante ndax Sëñ Tuubaa kat si yaa ngi ci àndoon boole woon ñëpp dañoo bëggante doon benn njabootam yëpp dañoo bëggante doon benn kenn ku ci ne boo gisee sa bàyyi sa morom ab taal bi nga koy ku ci gis kenn ku ci gis sa morom sa ab taal bi nga koy doon kon nag nan roccee noonu la di ñu fi bàyyi rek mu doone lii li yëngu bi bari bari kenn ku ne nan nangam nan sax ci sëriñ bàyyi ndax ku dugg ci leneen wala mel ne lii fëkk la ba dugale feneen ëllëg boo dajee Sëriñ Tuubaa da nga rus ndem da nga dajee moom kon nag ñu suñu bàyyi nun da ay mujj lan ay taal bi Sëriñ Tuubaa lan parce que mu ngeen jëm ci boobu sëñ bi rek te sax fii noonu koy man ak fii noonu di ko digal képp ku di taal bi itam te lu gën ci soppandi te xam ne lislaam bi yëpp benn lu baax lu ne baax lu baaxul lu ne baax kon ñun góorgóorlu wax baax rek te aussi ñuy dundal bis bi dundal koo xam ne kii lu mu ca man dama ko ca def ci saayir ak ci bati ubbi suñu xol ubbi suñu néeg daal ci gan ñi te xam ne gan bu dikk ngir bu Seexul Faadil bu kat kenn mënu koo fay kon nag yàlla mën a fay te am fay yàlla indi gan jàmm delloo leen jàmm ñu ngi woo daayira yëpp di leen soññ di leen xamal ne bés dinañ ko taxawoo nu ko daan def rek dañ daan def benn nañ def téeméer lu ci waaye def ñu daan yéene benn nit na ko yéene téeméer rek ndax yoon bi mu kër tànkam rek la am amu tànkam ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di suul ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilah ñu amaan mbégte bu baax ci sang bi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke mu sëriñ Modou Bati Xari sëriñ Massamba Mbacke waaye it lu ñu jeexal taalibe yi ñu ngi déglu waaye it ñu ngi seetaan te fi ñu am na it fu jamono toll yi fekkee bari na lool te ñun am na lu ñu moom benn message rek mooy jëm ci taalibe yi déglu tey jamono donte ne li fi nekk bari na ñu koy topp surtout dëgg fan la ñu war a tegaat suñu tànk gën a dundaat njàngale sëriñ jërëjëf foofu moom fi nga xam ne fi la war a tegu suñu tànk Sëriñ Tuubaa jàngal na ko ndax sëriñ bi dafa bëgg ku yeewu ku xàmmee te sax ci njub te loolu boo seetee ni mu ko waxee nawaytu dawaamal zikri wa sukuri xaadiman li xayri waraa ni man asiyin muzayyin tasdiqu boobu mu dikki woon nga xam ne moo nekk ci moom la bëgg mu itam
ngeen passé fi mel noonu xolu murit dafa war a rëy mat chal lu yaatu waaye nag ci biir loolu nag nga fixé ko fixé gi mooy camarade bii mu jàkkaar loolu fi mu fixé warul fenn daf ne dégg rek taal bi dafa war ne dégg rek fi mu fixé sëriñam dafa war ne dégg ci moom ba léegi du ci mën a dugg boo ko defee fu mu jëm dëng fa jëm fu mu àgg da nga fàgg kon nan góorgóorluwaat ci loolu rek muy njub ci ak maanu gi ak bëggante suñu bopp te xam ne Sëriñ Tuubaa moom mbirum tànki kanam la am du am tànki kanam ci biir waxtaan yi li mu doon wax léegi mu warmaalante gi ak bennoo gi Cheikh Modou Mourtada mu Cheikh Modou Fatick rek moo dugg si noonu ànd ak Baye Fall kër gi muy Cheikh Mbend ñooy door ak ci noonu ñu ngi leen siyaar di leen dalal bu baax ndax ñoo bokk doxin yi ci Pastef bi ak bëggante gi ak bëgg yoon ak liggéeyam ci loolu lan nekk loolu mooy li nga xam ne rek ci lañ doon sànni kàddu yi Baye Fall Mbend moom mu dugg Cheikh Modou Mourtada la àndal muy sama rakk yoo xam ne du moom doomu ñoom ñëpp benn lañu ci bëggante gi ak yaatu gi ak yaatu gi lu nekk rek ñoom ñëpp ñoo koy ànd fi mu ne bii su ma leen di woon nañ ñëw kenn du man ci waaye damaa xam ne xataayu jamono ji rek moo tax ñu defe ko nii yëgaluñ leen ko te kon kenn du man ci Baye Fall boobu mu àndal Baye Fall la boo xam ne ci kër gi ni muy defalee Serigne Cheikh Mbacke ndogu nga xam ne bu ñu defee lay ko xale ba suba dañ koy defal ndogu moom fi mu ne ajjuma ju nekk ci weeru koor dana defar nangam yi nag toog ko indi ko ci kër gi ñu tàmbali moom laa doon woo léegi ñu ko Baye Fall mu ne ma daa génnoon boo ko wàcc kon doxin boobu rek ci la ñuy dox ni mu ko waxee woon ci tàmbali bi rek lan leen di fàttali ndax doxuñu ci xam-xam dañuy dox ci Pastef rek ak bëgg saytu ñu ci ne su bëggee dara xol bi moo ko xëcc ndax boo diggee ñu wax bul xulu kooku mooy dafa am lu ñuy wax lëchier lëchier boobu nag mooy ak jaasiba jaasibatul ardiya mu ngi dafa am benn lëchier bu nekk ci suuf si mu ngi dox ci kaw 500 kilomètres loolu lay dox soo demoon ba loolu jeex soo ko wàccee dara jaasibatul ardiya du ko mën a xëcc mu jëm suuf day taxaw te kooku jaasi boobu jant bi da koo am weer yi am ko kenn ku ne am luy xëcc mu jëm si cew te boo demee ci aljënd suuf joxaaf des na ñu la ci njëkk a xamal dañ lay wax ne la baynal ardi wa samsi mètre nu asra malayen kilomètre te jaasi ba boobu soo demoon ci jant bu àggee dana yóbbu ci boppam soo ñëwee ci weer bi dana xëcc bi ñëw ci boppam soo ñëwee suuf si dana xëcc ci boppam kooku nag jaasi ba boobu nag mooy Cheikhul Khadim li boo xam ne moo xëcc aalam yëpp dajeel leen fii Tuuba te ñu bari defe ne dëkk bi fees na waaye liy xëcc mi ngi xëcc rek ñu ñëw nañ ñi su fekkoon lësier la boo ko tegee fii lu weñ yi bari dana xëcc yëpp lu weñ na du la xëcc kon nag matière bi tax suñ nga xëccul nan ko doon mooy ak bi bu lësier bi jógee ay taal bi ne jullit rek lay xëcc kon suñ Tuuba yàlla ñu ko yàlla fayal fay boo xam ne dañuy dugg ci biir kalaami wa niyaati wa fawzi tawajjaha ila man kafaani zuwa wa durra wa sakar yàlla na yàlla defal ci biir béy bu wëcci mi rek boo xam ne liñ ci dégg ñëpp yàlla ñaan na liñ ci ñor di ñaan na ko ci liñ ci jël ñëpp yàlla mënu ko yàlla di ñaan ñu ngi sant di gërëm di ñaan nu àgg ci bis bi ci jàmm te bis bi doon bis boo xam ne àgg fu mu sa àgg mel nu mu semaine suñ jàmbaar ji daal ci amul fàll doon na koo xam ne yàlla nu ko war a fayal liñ bëgg a wax ci moom suñu xol dafa fees dell ak yéen ba mënuñu ko wax waaye fees na suñu xol fees na suñu lamiñ ne moom liñ bëgg a tudd lépp rek waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a jóge woon ci rajo bi itam muy Baol Média ñu ngi leen di sant bu baax ndax muy sëñ Alaaji Seex Góora Seck ak sëñ Arouna Cissé ak sëñ Modou Diop Thiat ak oustaz Lamp Ndong ak Cheikh Ndiaye ñu ngi leen di nuyu di leen sant ci jotaay bu rafet bii di ñaan ñu teewe ko dégg lu bari te ànd ak dolliku te kër gi dolliku ba xalaat yi ngeen am ak yéen yi ngeen am ba gën dimbali mbooloo mi ci ak njub ak xam ne jiwul Sëriñ Tuubaa ba man cee sax man koo roy
ba dara bañ leen a fëkk yàlla na ko yàlla sottal ndax jamono ji kat léegi yëngu bari na lool te ñooñu ngay dégg ñu naan lislaam yi dañoo bari su ñeneen doon woy fii wala ñeneen wala lamba diwin doo dégg ñu ne bari te bis lislaam yi li ñuy bari moo programme yi leen ëpp te duñ ko jàmbat loolu nag moom lii leen neexu rek waaye gannaaw lii leen am nu itam lii rek lan nekk noo ngi ci rek nañ ci jëm ca kanam te dox ci te lii ñu war leen bañ ñoom ñoom ba foofu daal lan fas yéene nekk bëgg képp ku ñu déglu ne fa wànda mu ne fa ñu ngi sant di gëm di ñaan weeru rajo bii mu teewaat ko doon te déwén dàq parce que xam naa balaa ngaa jeexal rek yaa ko tudd léegi nga tuddee mbirum xol sax da ci sama xel dem mais wolof day léeg na xol boo xaram fekk ci suñu borom bi mu jàmbalee ay gëstu nga jël maanaam allahu mu nekk 66 soo ko multiplier par 2 daf lay jox 132 waaw te xal bu mooy tolloog 132 nga multiplier waat 132 muy tolloowaat ak sant waaw loolu nag nekk waaw nekk loo xam ne daal lu yéem na waaw loolu daal ndax bëgg naa ne waaw loolu boo ko seetee sax dañuy wax ne doomu aadama yi soo seetee baaraam yi muy doxe rek day génn ci loolu day génn ci loolu waaye 132 mooy xal bi soo ko defee ñaari yoon allah ñaara mooy 132 mooy xam boo ko defaatee ñaari yoon mooy asadu nag moom la ñuy wax dënn waaye nag foofu du doon dënn mi ngi doon kooku koor bi nga xam ne ci la yàlla denc ci doomu aadama matière bi ko gënal ci biir doomu aadama foofa la ko denc muy asadu ci la alxal bu nekk alxal bu nekk doomu aadama yi su xëyee yéene jëmm yéene rek dañ koy fay moom la sëñ bi wax naa inamaa di kulu ni maanaam cam su nekk lim yéene lañ koy fay doomu aadama bu xëyee yéene bi sell bu ko ca leneen fekkoon yéene jëm yéene rek dañ koy fay moo tax yéene yi day rafet ndax suñu borom moom doomu aadama boo wax mu da nga ko naan sa lamiñ man nangam yow nangam suñu borom nag da ngay fas booy dugg ci mbir waaw da ngay fas ba mu dëgër nga dugg ci waaw sëñ Masamba daana wax naan lu ngeen di def mën na ngeen ko fas ndax luñ fasu du mën a dem sëñ Tuubaa yëpp masaam ko toog ci moom ne ko day danoo gis sa frais yi kenn ku ci ne foo ko bàyyi bu